sungen nangul sungen nangul pour mu delou wat dama beug commentaire yi ku tiarna delou ku tiarna delou la beug dik comprendre nga legi dañ ko oubil bi mo sam place mam nga ko fek bay na ay jour ah loy jëndé bakkar nga jëndoro bu ak bisab la beug ay joxoko gerte fof boy fessel ko mu nek ni place mam la nek ne dama ko ah aha gerte gerte la beug ça va bessel ko am nga kemb dafa ko kilo kemb ko place place mamou ko tiala nek ñew ni tay ta fi lay jaay legi kemb la bëgg kemb ha xaar ki may la duma len jaay mbay wa mbay lo def ci ko bi fi dama bu don jaar rek yow mor am nga kemb dafa jeex kemb gi dafa jeex dafa ko jaay dafa ko kilo kilo kemb am bay ko ngi def non dafa bay ko jare lay lore aduna fu nek xama fu ngay mujjé li bu ko xef le santé yalla senegal yalla ko ci aduna su gerte deug han dama nga def ci gerte ah may ma gerte wala ki man yobbu ko sama yaay kemb waxu la ni la gerte kemb gerte kemb waxu la ki kemb kemb xale mi tamit da jeex ay fa dafa jeex ah lolou mbay amo sans bay ba antine lolou deug ah insha allah insha allah waaw mbay mo ñoon ci di jëm xam ñi def ci man ma sé mo bu mor ñu na ko mo xam waaw waaw ah ko auto bi mo lay yebal affaire yi bu da ma ba fa ni insha allah da fi ñaar su bopal deng mbay yeen ci woli ñi nga Wow! Hey, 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 h